العليم من شر الشيطان الرجيم اللاعن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة وبعد ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci sangu-sang yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara di leen dokkeel di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla buur bi am njéggal ak yërmande yàlla na ko bool defal wa tabaarakallahu di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yi di leen ñaanal yàlla na yàlla wéral seeni cër guddal seeni at bàyyi leen fa ci kanam kanam ñu yàggu ñoo gunge te dañu ñaanal te lépp lu ñu ñaanal borom bi subhaanahu wa taala nangu ko ci ni mu gën a rafete di nuyu sunu kilifa aada yi di leen ñaanal rek seen liggéey bi ñu yenu yàlla na gën a diis sañu attan ko ba am ci réussir pour jëmale Sénégal ca kanam ñëpp jëriñu noonu lañ nuyoo kilifa famille kilifa kër yi kilifa bërëbu liggéeykaay yi fépp kilifa nekk rek ñu ngi lay nuyu jël sunu nuyoo loxo di la ko jox nga joxal ñu ko ñi nga njaboote ñëpp di ñaan képp ku nekk ak ka nga njabootal yàlla ya mooy doon leen jàmm sutura yàlla jubóole leen dëppale leen seeni wërsëg bi barakati seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tabaarakallahu noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpital yi wala ñu nekk ci kër yi ñu koy dox ak ñu koy sooxaale ñi képp ku tawat rek muy tawat bu mën a nekk ci yow yàlla mën na saafara ndax amul tawat bu yàlla def te defu ko saafara yàlla mi yor saafara tey saafara yàlla na saafara bépp jàngoro ba ñu delluwaat ci seen i njaboot wéral ñëpp bi barakati seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tabaarakallahu noonu la ñuy nuyoo it ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi nga xam ne nattu moo leen fa yóbbu ndax yàlla mooy teg ku nekk natt ndax dañuy wax bokk na ci ponk yi lislaam wala ponk yi iman mooy nga gëm ndogal bu neexee nga gëm bu naqaree nga gëm kon ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw ñu gëm ne ndogal la rek ca fa bokkoon ci seen dund ñu muñulee ko yàlla génne leen foofu ci jàmm te ba ñu fa delluwaat ñi nga xamante ni ñoo jiitu ji ñu ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen yàlla branche àjjana seen bàmmeel deeri seen noflaay àjjana seen dëkkuwaay di ñaanalaale sunu tonton di tonton Assane Diouf di ko jaale sunu xarit yeeg sunu soppe yëpp di ko yaay tonton Cheikh Diouf ñu ngi koy jaale ak Babacar Ngom Tafa Ngom ak famille bi yëpp ñu ngi leen di jaale tonton Assane Diouf ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax di wax yàlla na yàlla yërëm ko yàlla branche àjjana ci bàmmeelam bi barakati seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tabaarakallahu kon bu ko defee rek ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bii di fadilatu shahru ramadan mi ngëneel yi nga xamante ni moo nekk ci biir weeru koor mais ay ngëneel yoo xamante ni benn bu ci nekk rek buñ la ko waxee jar na woor at mi yëpp comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon tey nag dañuy ñëw ci yi nga xamante ni dina wàññi tiyaabay nit ki ci weeru koor ndax bu ñu lay wax li nga xamante ni mooy yokk say tiyaaba di la wax li nga xamante ni moo lay sauver ëllëg yowmal qiyaam di la wax li nga xamante ni boo ko defee say yiw di gën a bari yàlla di gën a kontaan ci yow noonu lañ la war a waxee yi nga xamante ni da nga ko war a moytu balaa muy wàññi say yiw balaa ëllëg yowmal qiyaam say téere jëf ngay xool gis ci weeru koor 2025 nga ne man kat li ma def jaamoon yëpp gisuma ci dara yàlla na ci yàlla musal fekk te yow li wàññi yiw ya mooy yaa ngi doon jëf-jëf yoo xamante ni yëgoo ko xamoon day yàq koor wala day wàññi koor te moo tax nag tey ñu indi leen ko mun waa an Anas ibnu Malik radiallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal xamsatun ashyain tuxbitu sawm ay tabtilu sawaabahu alkadibu walxiibatu wannamimatu wa yamimu lxamuus wa nazaratu bi shahwati mu ne jëlee nañ ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni juróomi mbir yi ngi yoo xamante ni képp benn boo ci def rek ci biir weeru koor gi day wàññi say tiyaaba mu ni benn boo ci def tabtilu sawaabahu day wàññi say yool day yàq say tiyaaba yi nga doon def ci biir weeru koor mu ni yii benn boo ci def day yàq tiyaaba yi nga doon def maanaam da ngay bindi def tiyaaba pare def boobu loo xamante ni day tax tiyaaba sax kenn du la ko fay wala mu effacé ko dafay mel ni yow mi enregistré sa émission ba pare wala ñu envoyé say photo ba pare
nga juum rek dugg supprimer tout supprimer lépp dem mu ni noonu la mel mu ni bàkkaar bu ci nekk benn bu ci nekk rek boo ko defee li nga jaamoon yàlla ci bëccëgu weeru koor gi yëpp rek day mel ni da ngaa dugg supprimer tout rek effacé lépp mu ni bi ci njëkk mooy alkadibu mooy fen nag nekk na loo xamante ni lu ñu oyofal la ci réew mi ndax ci Sénégal da ngay gis wala boog ci fi ñu dëkk lañ mën a xam nga gis télé yi am émission fen nit ñi di ko seetaan mu bàyyi lépp sponsor yi wuti ko nga gis ñoo xamante ne jàngale diine wala ñuy wax loo xamante ni dina jëriñ nit ñi doo fa gis benn sponsor kon ci fen lañ gën a mën a def seen alal wala ci rajo yi ngay dégg ay émission fen ba nit ñi mu jaral leen lu nekk duñ ko rate sponsor da wuti ko te ñëpp xam nañ li borom bi subhaanahu wa taala wax ci fen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci fen ni mu diisee wax ni ginnaaw bokkaale bi nga xam ne mooy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi ñu ni bàkkaar bi ci topp mooy tong say ñaari wayjur mu ni tong bi ngay tong say ñaari wayjur mooy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi ginnaaw bokkaale ñu ni bi ci topp mooy fen nag mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nit dinay fen di fen ba ca yàlla daal di woo malaayka bañ daje mun leen diw mën a day fenkat la ñu tuddee ko foofu kaasib ba bu ŋaaŋee dam bay wax sax ñu bindal ko bàkkaar ndax jàpp ni day fen ba bu waxee dëgg sax kenn du ko bàyyi xel ndax fen nga mi fen noonu la ko yàlla di tasaare ci malaaka yi tasaare ko ci jaww ji mu dugg ci géej gi jën yi jël ko mala yi jël ko nga lekk ci jën yi lekk ci xar yeeg bëy yeeg ginaar yi léegi mu dem ba nit ñi nag ñu nga bokkaloon lekk mu dem ba commencé feeñ ci yow foo tourné wax ñu ne ah diw ku wax lii ñu diw ñu ne ah ko ku nekk war nga moytu sa bopp ci loolu dem ba boo waxee ñu ne kii day fen dëgg laa du dëgg ñu ne est-ce que jar na gëstu kii daal lu mu wax du dëgg wala boo dee nit ñi buñ la boo toogee si jataay sax bu nit ñi dee wax boo ñëwee ñu noppi ndax lan xam na ne boo pare wala nga faa jógee di nga jël seeni kàddu dem fenal leen moo tax fen dafa garaaw waaye fen li muy garaaw yow miy défendre fen moo gën a garaaw fen te léegi Sénégal loolu dafay bari da ngay gis ku taxaw fen ay fenam moom may fen xam na ne day fen ba muy wax ñi koy déglu xam nañu ki day fen ña muy waxandal yow may déglu jël wax ja dem di ko nettali war xam nga ni kii day fen waaye da nga jël wax ja défendre ko di ko rafetal ngir ñi nga xamante ne ñoom dañu leen di xalaatal lu ñu xalaatal seen bopp ñu mën ko gëm ndax bëri na ci réew mi ñoo xamante ne ñoom kenn du leen ñoom duñu xalaat dañ leen di xalaatal tey bëri na ci ñoo xam ne tey su ma ñëwoon maanaam exemple ma ñëw wax leen lu ma wax rek doy na gëm nañ ko tey lu am ñëw wax ñu ne ma ko wax de waaye bi la Mansour ko wax dëgg la ndax lan Mansour nit la benn wax kese mooy wax joo xamante ne bu ñëwee kenn du ko gëstu muy qaala allahu qaala rasul kese mu am wax joo xamante ne bu ñëwee kenn du gëstu ni rax dëgg la wala du dëgg yàlla ko wax dëgg la jeex na sa fini xadis sax dina ñëw ñu ne nañ gëstu xadis bi ndax yonent bee ko xool waxu ko ndax dafa bëri ay xadis yu wérul waaye alquran moom kese mooy loo xam ne lu mu wax rek dëgg la waaye keneen ku mu doon bu waxee am nga droit ni wax ji naa ko gëstuwaat ndax waykat bi dafa ne bul dégg daal di gëm bul gis rek ni waaw mu ni gis dafa war a leer dégg-dégg war a xóot mu ni kon jàngal la ci biir du nekkul lépp lu ñëw rek nga gëm ko déedéet nekkul lépp lu ñëw rek nga gëm ko moo tax Aboubacar boo tax ñu tuddee Aboubacar Siddiq gëm gi mu gëmoon yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam ne yàllaa ko yónni lu ñu ko mës a wax ni ko ñëw ni ko dégg nga sa waaj la mu waxati day mu ne lu mu wax ñu ne ko nee na lii ak lii ak lii mu ni est-ce que moo ko wax ñu ne waaw mu ni wóor na ni moo ko wax mu ni waaw mu ni dëgg la waaw parce que yónente bi kenn du waxantu du caaxaan du wax ci lu dul dëgg moo tax nit ki nag yow mi nga xamante ni ki dafa toog di fen ay fenam yow mi koy défendre yaa ko ëppale bàkkaar tey exemple bu ñu la jox exemple dañu naan la mu ngi mel ni sàcc bi ak kii jënd bagage sàcc muy receveur tey bu ñu demoon tribunal bu ñu àttee dañu naan receveur bi mu ëpp pen parce que xam nga lu tax ndax moom mooy sàcc loo sàcc bi ndax li muy jënd bagage sàcc bi moo tax sàcc bi sàcc dañ jàpp ni bu ba sàcc bi sàccoon amul ku jënd def naa bu yàggee am bàyyi sàcc kon yow mi koy jënd yaa koy encouragé ci sàcc bi mais yow mi jël kii xam ne daa fen ay fenam nga jël fen yee wër ci télé yeeg rajo yi wala jataay boo toog bëgg a dëggal fen yooya te yow xam nga ni lii ay fen la mu ne yow yaa ëpp bàkkaar kële te képp ku koy def ci bëccëgu weeru koor gi yaa ngi mabb yaa ngi supprimer say tiyaaba yi ngay jaamu yàlla ci koor gi kon fen baaxul ndax njool fóoti mooy sëñ bi Abdou yàlla na yàlla guddal atam
dafay xam ni fen bi njëkk ci fen yi mooy wax dëgg gu sa yoon nekkul li nga wax dëgg la de mais sa yoon nekku ci mu ni fen boobu gën a mooy premier fen kon dëgg kon fen gu doo xam ne nekkul dëgg ba pare sa yoon nekku ci ne kon loolu nu mu war a toll kon bàkkaar bu nu mu war a toll moo tax mu ni bokk na ci yi nga xamante ne day mabb say tiyaaba ci weeru koor gi ñoom sallallahu alayhi wasallam neen bi ci njëkk mooy alkadi bu fen mu ni ñaareel moom wala xiibatu ak jëw moom gars yi dañ koy foog ni nekkul lu garaw fekk lu rëy la jëw gis nga jëw kat day dem ba gémmiñam day xeeñ fa yàlla comme ni kii di mel fenkat di mel moo tax yàlla dafa ni jëwkat mooy ki nga xam ne dafa mel ni ku tiim moroomu nitam dagg ci yàpp bi di lekk mu ne noonu la jëw mel kon bu ñuy wax dëmm kon jëw a tax ñuy wax ndax ki lay jëw te xaa xamoon yow mi jëw nit ki même bu dul weeru koor ka ngay jëw ay tiyaabam day ñëw ci yow day yow say tiyaaba day dem ci moom ma ngay jëw ay bàkkaaram di ñëw ci yow échange lay doon échange moom yaa ngi man maa ngi toog di jëw tiyaaba yi ma amoon ci bëccëg gi dama koy transféré am bàkkaar yi mu defoon ci bëccëg gi moo koy transféré jëw noonu la mel léegi nag nit ñi moom dañu boole ñaar yi fen ak jëw tuddee ko topp ka am na ci ay groupe WhatsApp am na ci ay émission télé am na ci ay jataay foo fekk booy kaay kaama mooy kaay fen ma wala kaa ñu jëw lu soyoon ci man ak ci am la mu def ak la mu deful yërëm bi sañse bi rafet na waaye yaa ngi jëw ñu ni ci benn xista yéenu sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak Fatima ñii ni Aïcha la mais kenn la si ñoom ñaar am ku jigéen ku ñëw romb leen nuyu leen ba pare dem mais lim soloon dafa sañse nag mais lim sol dafa gàtt ñoom ñaar kenn ci ñoom ci ki mu doon daa ni diw de sañse na waaye de yére bi dafa gàtt yonent bi ni ko kaay mu ñëw mun ko sëggal mu sëgg mu dóor ko ci los mu wàccu deret mu ni ko gis nga lii bu jàlloon sa biir bi kenn mun laa tee dugg safara mu ni ko ndax jëw bi nga jëw kii romb mu ni lii bu jàlloon ci sa biir bi kenn mun laa tee dugg safara te gis nga bi dee Aïcha la soxna la ci yonent bi dee Fatima la doom la ci yonent bi te ñoom la yonent bi wax loolu waxuma la ak ñun ñi nga xam ne duñu doom ci yonent bi duñu soxna duñu rakk duñu dara dul benn soppeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag moo tax nga xam ne kon jëw bu rëy na rëy goo xamante ni kon ki comme que kooku moo jëw gu tolloon te la mu wax dëgg la de waaye jëw la na takaa wax ci ginnaaw wala mu sañse na mais yëpp dafa gàtt nga wax ko ci gannaawam jëw nga ko waaye léegi ki nga xamante ne day wax lu nekkul ci ginnaaw nag ci ginnaaw nit ki te nekkul dëgg te li mu wax du ay dëgg nag kon jëw boobu nu mu war a mel kon jëw tam bokk na ci juróom yi nga xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam nee na dafay mabb jaamu yàlla yi nga jaamu yàlla ci biir weer koor mu ni juróom benneel bi ban la mu ni wan namimatu ak rambaaj boobu mu yonent sallallahu alayhi wasallam da ci def xadis mu ni laa yadxulul jannata nammaamun mu ni rambaaj du dugg aljana rambaaj nag mooy fekk Mansour ak Babacar Ngom di ànd depuis xale mu dugg seen diggante fexe jaxase leen ba ñu séparé wu ba ku nekk boo rombee sa morom bakkan nga koy nuyoo kii fayee ko bakkan mu ñu dem ba ñu rombee dootu ñu nuyante wala ku romb sa morom sax di ko xeelu dem ba ku nekk def sa morom noonu rambaaj mooy dugg ci kër fekk ñaari wujj nekk fa déggoo lool di ànd di defalante di solante yére di jëndalante yére kii bu jëndee yére jox kii ñawal ko kii ñu bokk di sol ñu ànd defandoo seen lépp di bokkandoo même ku nekk dem sa néegu morom def sa morom comme sa bopp nga dugg ci seen diggante fexe ba jaxase leen naan kii da ngaa ñàkk fayda yow kii sa wujj la wujj la mooy wujj mooy ñu bokk wërsëg mooy ñaar ñi xam yàlla da leen boole ni kii moo war a nekk seen jëkkër kenn muñ ci dara loolu ca aalamul awrax la ko yàlla takkee woon moo tax boo ko bëggee weddi rek boo deful ndànk dëggantaan bëgg ko bañ ba mu àgg la fenn fi rek yaa ngi weddi yàlla ndax yaa ngi weddi dogalu yàlla fiir nag mënut a ñàkk mais bañ ko genn bañ gi ba mu toll la fenn fi yaa ngi weddi dogalu yàlla ndax lu yàlla dogal mu ngi mel sa ñaari doom yi nga jur ñoo bokk ndey ak baay da nga ci mën dara ñoo bokk benn yaay bokk benn papa yéen ñaar yéen bokk benn jëkkër waaye nag kii nan la kii sa wujj la wujj du tuuti wujj la bul dugg ci néegam waroo toog ci lalam waroon nangu say doom ñi def lii waroon nangu mu lay defal lii dem ci kee di wax
di wax ba ñoom ñaar ku nekk am looy téel sa morom bañ séparé wu mu ne yow ma def loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo dugg àjjana ak ku mën a doon sa sëriñ ak koo mën a yaakaar ak foo mën xadis bu wér la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko te du waxantu laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yàlla moo ko wax yàlla neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxee ci bànneexu bakkanam du waxee ci coobare bakkanam lu mu wax rek yàlla moo ko wax loo in huwa illa wahyun yuha du waxantu lu mu wax rek wax yu la yàlla ko sant borom subhanahu wa taala moo ni nag rambaaj lu dugg àjjana bu njëkk nag rambaaj mais màggatum yoor yoor la daan doon da bàyyi ba waa kër ga góor ñëpp xëy bu mu des fa jeeg ji kese ki aaye dem marché ki aayewul nekk fa moo xam wujj peccar ga la moo xam wujj la moo xam njëkke bi ci kër gi la mu dugg ci seen biir waxa fen ba doyal jaxase laa kee lu ne mu wax ci moom moo lay wax li moo lay def li boo fi nekkul li sol la ba sa xol bi fees mu dem bu ngoonee yow boo génnee mu ñëw jaka ca des jaxasele moo tax ñu tuddewoon ko màggatum yoor yoor léegi nag nekkatul màggatum yoor yoor léegi whatsapp la whatsapp yi léegi moom ñoo gën a mën a nekk rambaaj ndax damay ñëw toog ak am ñu waxtaan ci Babacar am wax ma li mu xam ci Babacar dontoon lu ko Babacar def la wala mu gis Babacar def loo xam ne neexu ko mu wax ma ko il lieu ma dem xool nan laa waxtaane Babacar ba mu bàyyi loolu damay jël vocalu am yi transféré ko mu lir ko xam ni lii kàddu yi am ma ko wax ci moom mu am lu ko naqari mu waxaat ma moom tontu ma jëlaat ay vocalam transféré ko am léegi dañu jaxase naa leen te jege yoowuñu te gisante wuñu léegi rambaaj bi ci WhatsApp bi la gën a gaaw moo tax rambaaj dafa sew may ak a garaaw gis ku nekk ci kër gi moo xam njëkke bi ci kër gi la ba ci goro bi ci nekk ci biir kër gi mën na wala yaay ji nekk ci biir kër gi mën na doon rambaaj ci ñaari doomam jaxase ay ñaari doomam ba dutuñu xuloo dutuñu juboo kooku rambaaj la amul yaa leen jur rambaaj nga sa ñaari doom lañ nga ram ba jaxase leen ba ñoom ñaar dutuñu laale wala sa ñaari jabar yow muy jëkkër nga fexe jox seen diggante ba ñoom ñaar dutuñu laale ndax da ngay gis góor ñoo xam dañ naan sa ñaari jabar fe bu ñu juboo dañu lay kompaloo wax bu yàqu la xam may lan waaye bu ñu juboo dañu lay ko waaye bu ñu séparé woon ku ne da lay jéem a toppatoo di concours ci yow waaye yaa ngay xaru fexeel ñu juboo mooy jàmm ci yow ndax jàmm ji moo gën sax ci yow mais boo fexe ba jaxase leen yow moom rambaaj nga doontoon see ñaari jabar lañ moo tax rambaaj yoonu sallallahu alayhi wasallam nañ dugg àjjana waaye bokk na ci jëf yi nga xamante ni nit bu koy jëf ci weeru koor day mabb tiyaabay kooram mu ne rambaaj ci la bokk ñu ne ko ñeenteel bi mooy ban mu ne wa yaminul xamuus mooy ki nga xamante ni dafa bëri ay jëfin maanaam lépp loo xam duñ ko sib rek ma nga ca lépp lu ñu sib rek ma nga ca loo xamante daal xam nañu lii neexul yàlla ma nga ci jataay bu mu nekk dina fexe ba nit ñi dinañ tardé waxtu julli wala mu nekk ci lido ba di lido bu julli paase mu jóg di fay wala mu nekk ca téléphone ba di whatsapp wala nekk ci tiktok ba yow lépp looy xamante day tax ba ngay faat waxtu julli juróom rek baaxul bi leen nelaw nag nelaw na kuy nelaw moom da ngay nelaw waaye yow nelawoo yaa ngi xoole nga nekk ci sa téléphone bi ci whatsapp bi rek wala nga sëgg ci sa téléphone bi ci tiktok bi rek wala nga nekk ci ludo bi rek topp ci amul bopp amul ngeen wala ci carte gi rek ba waxtu julli passé mu ne yooyu dafay mabbu ay jëf yi nga xamante ni yaa ngi ko doon jëf ci biir weeru koor gi ñu ne ak ban mu ne wan nazarati bi shahwa mu ni ak xool ci plaisir mooy xool bu lay may plaisir bànneex mooy plaisir bi nga xamante ni boo ko xoolee wax ñu nga comme ngay seetaan football rek nga seetaan ko rek kontaan déedéet maanaam di seetaan loo xamante ni da lay jox plaisir boo yëg sa bopp yow góor ba nga sentir ni yow mii sa ngóoram mi ngi taxaw wala yaa ngi sentir bànneexu sëy ci sa yaram moo xam photo la moo xam vidéo la moo xam lu mu mën doon ba ci jigéen ñi tamit muy xool loo xamante ni da koy jox plaisir ci yaramam mu ni yii nii moo xam noo ko mën a xoolee moo xam da ngaa dugg sa téléphone sa whatsapp di xool mu ni moo xam da ngaa dugg ci sa téléphone say photo di xool moo xam da ngay seen film ba gis ko ci moo xam da ngay seen ay clip lu mu ci mën a doon yaa ngi ciy xoolee ba sentir sa bopp ni yow mii sa ngóora yaa ngi koy yëg wala yow mii sa jigéen ni sentir ni jigéen nga yaa ngi yëg sa bopp mu ni lu itam bokk na ci yi nga xamante ne juróom yi wàññi bokk na ci juróomee mooy juróomee bi nga xamante ne dafay mab bépp jëf boo xamante ni jëf la boo xam jëfan nga ko ci lu baax ci koor gi moo tax yëm sallallahu alayhi wasallam mu ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al juu' wal atas mu ni bëri na koo xamante ne mu ngi woor di woor
ba koor gi jeex amul dara ci koor gi dul xiif ak mar gis ngeen xiif ak mar ni mu méttee sekkee ne jawee ne xam nañ ci dara ñoom ñuy woor gàlle nga woor 30 jours wala 29 jours yàlla ñëw di fay ndax yàlla mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi koor lay man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp du yónni kenn moom mooy ñëwal boppam fayal ko boppam mu ñëw di war a fay ñëw fayu la li tax fayu la mooy parce que yow sa koor gi yëpp ci yéngu ko def yaa ngi nekk di fen li nga dégg sax ku fen ñu naa ma kilifa la man leen kilifa bàkkaar amul kilifa amul ku dul kilifa yàlla dafa démocrate ñëpp la yemale boo defee bàkkaar ngay kilifa ak ñàkk kilifa mu xool loolu jaam la xool ndax mën a doon kilifa ci kanamam jaam rek nga mën a doon ngay jëw ngay jëw xool kilifa nga wala doo kilifa wala xale nga wala mag boo mesuré da la koy bindal bàkkaar ngay rambaaj amul ñii samay doom lañ amul samay jabar lañ amul samay rakk lañ amul samay jabaru rakk lañ rambaaj la tudd yàlla da la koy bindal bàkkaar day mabb si jëfu weeru koor mu ni am moo xam ngay nekk ci lépp la def ba ci yow mi seetaan football nga xamante ni weekend bi match yi day bari nga xam ñun dañoo bëgg football da ngay concentré ci match yi ba jàkka ji mën nañ julli sax ba fàtte yow doo yëg ni julli jot na mu ni jëf yooyu ñu sib tamit bokk na ci màbb sa jëfu weeru koor mu ni wala nga nekk ci télé bi seen ay film yoo xamante ni dañ ci gis tubaab yi def lu xaraam nga di ko xool ba yëg ci sa bopp wala dugg ci sa WhatsApp di seetaan ay photo wala ci sa galerie wala ay vidéo ba gis vidéo yoo xamante ni yaa ngi ci sant sa bopp mu ni yi bokk na ci yi nga xamante ni dafay màbb jëf yi nga xam ne say jëfal nga ko ci yu baax ci weeru koor gi ba bu yàlla di fay du la fay moo tax yonent bi bëri na ku woor ba ngoon wala woor ba koor gi jeex amul ci koor lu xiif ak mar loolu dañ yàlla nañ ci yàlla musal kon bu ko defee ñu teg foofu suñu baaram ba suba ak jàmm incha allah di ñaanal la sunu tonton boobu di tonton Assane Diouf yàlla na yàlla yërëm ko branche àjjana ci bàmmeelam yàlla na sëriñam ba sëñ Touba teeru ko teg ko jox ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu teg foofu suñu baaram ba suba ak jàmm wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu